mbokk yi ñu ngi leen di ziar dina jox seen wàccuwaay di la wax dal leen ak jàmm seen bii di Mor Niang l'ambassadeur ñu leen fi indi lépp loo xam ne ci code de la route lay daal di aju ak développement personnel. vidéo bi ñu leen jog leen tey mooy li nga xam ne la ñuy expliquer mbokk yi nga xam ne ñu ngi jàng ci suñu ay seen plateforme privée ngir mën a passer code bi ci version olof ak italien. ginnaaw bu ñu la envoyé lien yi nga xam ne nga war a télécharger ba pare. ñaari yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo lañ lay bàyyiloo xel kon ngeen seetaan vidéo ba mu jeex yéen ñi abonné gu ñu yaa ngeen abonné yéen ñi nga xam ne soxla ngeen information envoyé la ñu ci numéro bi nga xam ne mi nga affiché pour ngeen mën a bokk ci cours yi nga xam ne la ñuy joxe en privé pour nga mën a gaaw a jot sa permis. naaw leçon yi nga xam ne ñu téléchargé loo bu ñu yónnewee lien bi application bi moom ngay téléchargé mooy li nga xam ne la ñuy wax Telegram canal yi nga xam ni nga war a jàngee bii mooy bu verte bi nga xam ne ngay defee quiz maanaam tàggatu yi nga xam ne ngay def vero falso yi fii la nekk moo li ñuy njëkk expliqué. ginnaaw bu ñu yónnee lien bi nag ba nga téléchargé application yi li nga njëkk a def mooy dugg ci Telegram bi fa la jàng mu am solo mi nekkee vidéo yi ñu tekk ci olof italien yëpp. fii la nekkee ci biir canal bi li ngeen njëkk a def mooy bu ñu la accepté ba nga dugg ci bi ci kaw mooy njàngum benn fa la quiz yëpp nekk ñu tekk ko quiz yi toll ci 6000 quiz waaye nag bul jaaxle ndax yëpp dañ la ko tënk ci vidéo dafa la ko olof italien benn par benn. boo ko defee nii ci nga koy fixé fexeel ko fixé ba nga xam ne message bu ñëwee tamit du wàcc mooy cloche boobu nga gis ci sa wetu ndeyjoor mu nekk noonu bi ci suuf la ñuy wax yoon de war virtuel principal fa la vidéo yi nga xam ni lañ tekki lépp ci nga xam ne mooy argument mi ngi ko waxee nag mooy leçon totale yi boobu mi ngi toll ci 25 ba leçon yëpp daal di jeex bu la neexee nag mën ngay ñëw di ko seetaan des fois waaye koo xam ne nag da ngay door ci njàng dañ lay wax nga jël leçon yi nga xam ni la ñuy wax par benn booy door a tàmbali li ngay njëkk a jot mooy audio bii nga gis ci suuf nii moom ngay njëkk a jot mu toll ci 3 minutes ngir yàlla dañ lay ñaan nga jël sa temps déglu audio boobu yëpp ndax audio bi moo lay expliquer anam bi ngay jàngee ba mu jeex nga daal di nag yéeg ci kaw a kaw leçon yëpp donte ko bëri na waaye tamit dañ lay ñaan ndax temps la ñu jël ngir liggéey lu ni mel dañuy ñaan tamit yow nga jël sa temps yéeg ba ci kaw a kaw ndax ñu bëri dañuy envoyé nañu vidéo yi dafa bëri waaye loolu te wax dëgg fa ne yàlla mënuñ ci dara ndax li ñuy expliquer nit ki mooy fexe ba ki nga xam ni day liggéey suba gi muy mën di jàng ki nga xam ni day liggéey ngoon gi muy mën di jàng ki nga xam ni it guddi gi lay liggéey mu daal di mën a jàng kon li ñuy ñaan mbokk mi mooy mu yéeg ci kaw a kaw fi leçon yëpp nekkee mu daat fay tàmbalee incha allahu rabbi leçon bi nga njëkk jot ci kaw fii nii moom la daal di tàmbalee yaa ngi ci kaw a kaw nga wàcc nag commencé di wàcc ndànk par ndànk li nga ëpp solo ci li ngay jàng mooy vidéo yi nga xam ni ngay jot audio boo mën di jot it nga déglu ko bii ci kaw ngay njëkk jot leçon 1 mu la ñuy wax strada nga xam ni day jàngale wàllum tali boo paree nga wàcc ci suuf seetaan vidéo ba mu jeex nag nga door a wàcc yii ñu la expliqué boo xoolee envoyé woon nañ la ko ci sa WhatsApp ngir nga daal di koy téléchargé boo ko defee da ngay daal di wàcc ndànk par ndànk quiz bi nga njëkk a jot da nga koy bàyyi xel ndax dina ñëwaat boo gisee leçon 12 dafa wàcc ëllëg mu waroon a yéeg kon loolu dina ñëw ndànk par ndànk nga wàcc di ñëw leçon bii da nga koy téléchargé boo ko téléchargé ba nga xam ne noppi na mooy nga defee quiz yi yónnee nañ la ko même chose waaye tamit boo gisee dafa fekk defoo ko da nga koy daal di defaale nga daal di nag tàmbali di wàcc boo wàccee ci quiz bi nga njëkk a jot mooy leçon 1 bii dañ ci taxaw ngir leeral la ko boo bësee quiz bi seetaan ko ba mu jeex fa la sa njàng di daal di tàmbalee bu la neexee ma nga cee teg ci saasi li nga xam ne mooy deuxième quiz bi mooy bii ngay jot 2 ñaa ci def quiz strada a trascorsi percorso di marcia nga daal di nag ñëw ci li nga xam ne mooy vidéo quiz yi nga xam ne nga doon jàng lii nag mooy njàng mi nga xam ne dañuy indil yii mooy version olof italien bi bii mooy test nag bi nga xam ni la italien bi di andil nga bës argument yi boo ko bësee nii quiz baa ngi ni ibbeeku na nga bës bi ci kaw nga dem ci 1 carreggiata a doppio senso moo nekk 1 bi nga xam ne nga defoon
fii da lay expliquer vero yi ci suuf mu expliquer ko falso yi boo paree nag fii ci suuf noonu nga gis quiz moom ngay bës dem fi nga xam ni moom ngay tàmbalee sa ay leçon ci suuf ngay gis vero falso di commencer tontu benn par benn di jàll loo tontu da ngay daal di jàll bu la neexee vero nga def vero nga def falso ba li nga xam ni say quiz jeex na léegi bu jeexee perte nga li tax ma perte mooy tontu ma yëpp léegi nag lii ngay bàyyi xel boo demee ba nga xam ne nag jeexal nga argumenté yi noonu nga koy toppalee par benn 12 13 14 ba lépp jeex leçon 1 mi ngi toll ci 50 fii dañ koy expliqué ndax benn yoon lañ ci daal di jaar boo ko see ba toll ci 50 bi nag ci nga door a select all boo ko gisee nii ci kaw mooy nga sélectionné yëpp doon quiz bi boo ko bësee rek nga commencé nag def say tàggatu ci par argumento bi kese waaye nag balaa nga kaa def da ngay daal di sélectionné njàng mi par benn nga xam ne benn bi ngay jël boo paree nga def deuxième bi boo paree def troisième bi benn bu ci nekk leçon wam moo nekk ci quiz yii nii ngay daal di gis nga xam ni lañ la andil ci biir telegram bi moom la ñu andil benn par benn benn par benn benn par benn ba li nga xam ni mooy telegram bi daal di jeex bu ko defee mooy quiz yi nga xam ni mooy 25 arguments yi boo ñëwaatee fii nga dellu ci ginnaaw yii yëpp dañoo ko tekkil ci olof italien benn par benn benn par benn benn par benn ba li nga xam ni mooy 25 yëpp jeex yooyu yëpp benn bu ci nekk ci biiram day am ay quiz yoo xam ne dañoo koy tekkil kon lii mooy suñu système bi nga xam ne dañuy jàngalee code bi di la wax ni benn par benn yii boo ko tàmbalee nag ba nga xam ne jeexal nga ko ba 25 yëpp jeex fii nga daal di ñëw teg sa examen nga xam ne boo xasee bës rek 30 questions la lay jox daal la def temps bi di 20 minutes ci suuf may la 3 erreurs yi nga xam ni moom la lay jox examen nga daal di tàggatu kon mbokk mi ngeen nga abonné yow ci plateforme yi di la wax nga gën a yokk say quiz ngir préparer wu sa examen boo demee def 0 erreur yi jàll sa patente.